sëñ Moussa Ka nee na mboolem seex yu mag yi ku ci masaan bëgg génn àdduna bi sëñ bi laxoo bu la sëñ bii woo maam Cheikh Anta ngay gis. mag ñi dañ ko xamoon dañoo mbaa gis a gos ba maam Cheikh Anta nga ne déedéet ñu ne kon de yaa ngi fi indi xamoon ngeen loolu. am na fonction yoo xam ne ci yoon neexu la wax de maam Cheikh Anta ku sëñ Tuubaa daan woo moo lay feeñu ne la kay wuy sëñ bi nga tàggu sa waa kër. sëñ Moussa Ka daa tëdd bu guddi maam Cheikh Anta feeñu kon ne ko kay wuy sëñ Tuubaa moo ko bind de nee na mën a teg ne loolu de moom jeex na kon waaye nag xaaral ma daw ci koo xam ne kii ku jege sëñ Tuubaa wax ko mu wax sëriñ bi mu bàyyi ma fi xam ngeen ku sëñ Moussa Ka dem soxna Fat Jaxate ndey sëñ Saaliw parce que sëñ Tuubaa ci moom la dem ne ko ni nga jege sëñ Tuubaa gisuma ku ko jegee noonu te maam Cheikh Anta woon na ma mu ne ko bàyyil ma wax ak ñoom ñu bàyyi la fi ba ci kanam ndey sëñ Saaliw moo tax ku la man am na fu mu la mane bu yàgg te yëgu meloom wii xam nga ne du neen de sëñ Saaliw meloom wii am na fu yàpp waaw moo ko ne bàyyil ma wax ak ñoom ñu bàyyi la fi ba ci kanam sëñ Moussa nekkat na fi lu yàgg